ma jappal li may waji wax serigne ablaye dafa amone ñenti jikko yo xamni kep ku koy roy wala kep kuy kilifa war nga ko bayyi xel serigne ablaye dafa yoron jikko geleem yor jikko asaman yor jikko montagne yor jikko souf li tax mané serigne ablaye dafa yoron jikko geleem geleem ñepp xam nañu résistance am ak mëna muñum xolal désert bi geleem ak désert geleem ak liñ koy yenn ku xam geleem xam ni geleem su xese ba nan tay mën na tok ay fan yu bari du nanat serigne ablaye ku xam ni mu doxale mission bi xam ni musuko doxale ci confort serigne ablaye ak Allah bi serigne ablaye ak responsabilité lek ga bari wul nelaw gi bari wul kon serigne ablaye dafa yoron jikko geleem kep ku bëgg doon leader bëgg doon kilifa te bëgg lu yom te mëno muñ lu bari bo moytul li ngay yak muy upp li ngay defar muy ben ñaarel bi serigne ablaye dafa yoron jikko asaman asaman dafa kawé serigne ablaye dafa kawé won ci lu bari ci jikko ci taxaway ci am esprit de dépassement serigne ablaye dawul nek ci détail ndax té pour diriger des hommes il faut être un surhomme nit ñi soy bëgg yili fokk nga am auteur wala serigne ablaye dafa amone auteur par rapport ak yu bari nit ki so bëgg yili fi nit ki da ngay am auteur waro ne ci yena détail dañ ko bayyi xel serigne ablaye dafa yoron jikko montagne montagne dafa deugër ba mu sampo ba légui ma nga fa mu samp serigne ablaye ku deugër la fakk yobbuuko alal yobbuuko dara yobbuuko montagne ngelaw fi la koy fekk bayyi ko fi taw fi la koy fekk bayyi ko fi neige fi la koy fekk bayyi ko fi serigne ablaye lu ko fi fekk duñ ko fi bayyi dara fessul beutum motax ku bëgg doon leader dara warul fess sa beut du lu ñew rek fakk la yobbu la nañ ci bayyi xel ñentel bi serigne ablaye dafa yoron jikko souf dafa yoron jikko souf souf dafa yaatu serigne ablaye dënd ba yaatu antam na ñepp souf xol li dox ci kawam serigne ablaye antam na lepp muñ na lu bari ba paré ne tek nak dënn ba yaatuna yanuna lu bari afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat yalla ñu fi yalla bayil wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.